xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD ginnaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ko daan defee saa su ne quartier Baye Laye de Guédiawaye est sous le choc après la révélation d'une affaire de mœurs boo xam ne nag daal daan nay secouer l'établissement secondaire le défi un élève de 16 ans di wéeturu M Mindi moom mii daan nañ koy placé sous mandat de dépôt jeudi ginnaaw ba ñu daal koy transféré ca prison maanaam kaso ba ñuy denc gone ya muy forbe ñi ngi koy topp ngir viol ci am mineur bu amagul 16 ans pédophilie ak collecte illicite de données ginnaaw bi nga xamee ne daan nay filmer waaye tamit daal di fësal ay ébat sexuel maanaam ay rapport yu mu doon séq ak ab adolescente boo xam ni fukk ak ñeenti ci ay at rek la am maanaam 14 ans ci loo xam ne nag daf koo def à son insu maanaam ci lu mu yëgul alerte bi nag daal daan nay am ci mi-février bi ginnaaw bi nga xamee ni vidéo xale boobee di ab type lomotif commencé naa circuler massivement ci li nga xam ne moo di collège bi l'enquête bi ci boppam nag daal nay déclenché l'enquête de police ginnaaw ab plainte boo xam ni waaye juru xale bi ci boppam ñoom ñoo ko daal di déposé ci loolu ci lañ jàppee ki nga xam ne moo di principal suspect bi ak ñeneen ñetti xaritam moom es mindi mii nag dafay nekk en détention ba tey waaye 3 complices yi nga xam ne nag ay xaritam lañ ñu ngi leen di toppee division d'images contraire aux bonnes mœurs ginnaaw ba nag daan nañ leen di bàyyi ñu daan ñibbiwaat ci seen daan nañu am liberté ginnaaw bi nga xamee ni daan nañu am ay retour de parquet yu bari lool. L'enquête sur le vaste réseau impliquant l'animateur Pape Cheikh Diallo maanaam enquête bi nga xam ne kon ñu ngi koy def ci réseau bu mag bi nga xam ne animateur bi di Pape Cheikh Diallo ci la bokk nag mi ngi accéléré ci alxames ci ngoon gi brigade des recherches de Kër Massar daan nay arrêté Stephen Ngen moom mii di ab ressortissant camerounais ñu daan koy identifié comme ab contact direct de l'animateur maanaam daal kon ko doon jëflante direct la ak animateur bi moom suspect bi nag dinañ ko présenté procureur de Pikine Guédiawaye lundi investigation yi ci boppam nag daal ñu ngi continuer di ko def ngir daaneel boobu lépp réseau di ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen